إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون mbokk jullit yi ñu ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo yeyoo cant di ko dimbali ko ci lépp lu mën a doon di muslu ci moom suñ bon boni bakkan ak suñ ñaawtee fi jëf di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu gi dëgg ñàkk jaamu gi di ay neen ku dul yàlla sunu borom boobu subhanahu wa taala di seere ne yàlla subhanahu wa taala moo yebal ci ñun ki gën ci mbindeefam yi mujj ci yonanteem yi ca mooy Muhammad ibni Abdillah yàlla na yàlla wàcce ci moom waa may xéewal ak mucc ak barke mook saxaabaam yi tedd ña ak waa këram ñu sell ña ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci sunnaam jaar ci aw yoonam ba keroog bis penc yàlla nañ ci yàlla boole. ginnaaw loolu mbokki jullit yi sunu xutba tey ñu ngi ko jëme ci waajibuna naxwa aslaafina saalihin ana lan mooy sunu warugar ci sunu mag ñu baax ñi jiitu. bu ñu waxee nag mag ñu baax ñi jiitu mooy way gëm yàlla yi nga xam ne jiitu woon nañ ñu ci gëm yàlla nekkoon ci di jaamu yàlla di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. maas ga ca jiitu nag ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam mooy maas gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen sellaloon wax ne ñoo gën ci mboolem maas yi ñëw seen ginnaaw ca mooy ñetti maas yi nga xam ne ñoo jamonante ak moom ak ba ca topp ak ba ca topp waxoon ne xayru nnaasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum ne maas gi gën ci maas yi génération yi mooy ñi nga xam ne yàlla defal na leen teraanga ju toll ne ñu bokk ak man jamono gëm ma ànd ak man ci woote bi lislaam bi ba keroog ma wan leen ginnaaw ñu continuer ca loola ca mooy assahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim summa alladina yalunahum topp maas ga ca topp di attaabiuuna lahum summa alladina yalunahum topp maas ga ca topp muy ñetteel ba di atbaau taabiin ca ñooñu yàlla junñu leen ci alxuraan wax ne ñoom day yàlla gërëm na leen ginnaaw bi nga xamee ne ñoom it gërëm loo nañ yàlla subhanahu wa taala. kon buñ dee wax sunu mag ñu baax ñi sunu kilifa yi jiitu ci ngëm yàlla ñooña ñoo ca jiitu waaye nag yemul ci ñoom képp koo xam ne ñëw nga seen ginnaaw jël sa tànk teg ko ca tànk ya ñooña tegoon ci diine def leen ay royukaay lañ doon liggéey ci lislaam nga ñëw yowit def ca sa waar sa kémtilay kàttan kooka ci biir mag ñooñu yi nga bokk ba keroog ki mujj ci koo xam ne dañ naan moo jiitu ci ngëm am ku topp ci moom. kon képp koo xam ne jiitu na la ci ngëm rek ci gëm yàlla ak jëfe lu baax ak moytu li yàlla tere kooka sag mag mu baax la ci diine. ñooñu nag dafa am ay taxawaay ay warteef yoo xam ne war nañu ci ñoom ndax ngëm yàlla moom ku la ci xas ba jiitu rek am na ci yow ngëneel goo xam ne mënutoo ko caa dab ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko tudd ci alquranul karim
mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu ci ngëm yàlla jiitu ci mboolem yiw wu mën a doon rek ngëneel la waaw waaye ki la njëkk a dugg ci lislaam ne ci diine lu yàgg ngay doog a dugg ci biir diine yow wala sax mu dund ci lislaam ba jógee fi yow ngay doog a ñëw di dund ci lislaam ca xamagoo sax yow ci looy mujj kooko am na lu mu la rawee loo xam ne mën naa am dab ko dootul yomb ñooñu nag am nañ ay àq ci ñun ñi nga xam ne ñooy maas gi mujj nekk nii di dund suñu jamono ñoom ñu féetuñu ca kanam jiituñu bu yàgg ca suñu borom subhanahu wa taala la ca njëkk mooy mahabbatuhum wa muwalaatuhum mooy mag ñooñu jiitu ci lislaam dañ leen a war a bëgg war leen a def suñuy péete waruñu leen a noonoo waruñu leen a bëccingal ndax borom bi subhanahu wa taala day bokk na ci ñaan yam doon wax ne moom la jullit bu nekk di ñaan mooy wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim yow yàlla boo def ci sun xoli daal ak noonoo ñeel ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla subhanahu wa taala jullit wurta dencal mbañeel wala kañaan kenn koo xam ne nii ab jullit la ku gëm yàlla la rawatina nag koo xam ne ku ñu tàgg la ci diine ku def ay jaloore la ci diine ku def lu réeréy la ci lislaam jiitu la ci li nga xam ne moom mooy ngëm yàlla kooku da nga ko war a sopp da nga ko war a bëgg ñaareel bi ci li ñu war ci mag ñu baax ñooñi mooy addu'aa lahum bil maghfirati war rahmati war ridwan mooy di leen ñaanal njéggalug yàlla di leen ñaanal yërmaane yàlla di leen ñaanal li nga xam ne mooy ngërëmug yàlla subhanahu wa taala ndax loola jullit bu nekk soxla nga ko ca kenn du ci doyal amul jullit bu ëpp ñu ñaanal la jéggalug yàlla amul jullit boo xam ne ëpp nga ñu ñaanal la yërmaaneg yàlla ca jullit bu nekk la gën a rëy ca la ngay sàkku ci sa boroom mooy ngërëmam kon ñi jiitu ci sunu mag ñu baax ñi nañ leen koy ñaanal di leen ñaanal yàlla yërëm leen di leen ñaanal yàlla jéggal leen di leen ñaanal ñu dajeeg ngërëmal yàlla subhanahu wa taala boroom mi ngi wax ci alquran ne walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman boroom bi nee na ñi ñëw ginnaaw maas yooyu jiitu ci ay nit ñu baax ay jullit ñoom day bokk na ca la ñuy wax mooy yow yàlla nga ñu jéggal waaye yàlla nga jéggal suñuy bokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci gëm yàlla ñetteel bi ci li nga xam ne war nañu ci mag ñu baax ñi jiitu woon ci ngëm yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla mooy ittibaahum bi ihsaan mooy roy ci ñoom ci lu baax lañ nekke woon ci jaamu yàlla ak gëm yàlla ak wóolu yàlla ak topp yàlla ak roy ki nga xam ne mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak tasaare li nga xam ne moom mooy diine lislaam borom bi nee na والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم من نيغا خامنا ñoo jiitu السابقون الأولون من المهاجرين mu tàmbalee ca maas ga nga xam ne ñoo raw ci buntum ngëm yàlla ak ragal yàlla ca moo ña jiitu woon ànd ak yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xam ña gàddaay woon ànd ak moom jóge Makka dem Madina ngir rawale seen diine wala boog al ansaar mooy ña nga xam ne ñoo leen dalaloon ca Madina bokk ak ñoom seen alal ya bokk ak ñoom seen lépp ngir mbokkook lislaam ga nee na walladina tabaauhum ak ñi ñëw seen ginnaaw topp leen nag di roy ca ñoom waaye bi ihsaanin ci rafetal roy ci rafetal nag buñ ko waxee mooy seet la ñu nekkoon ci lu baax tàmbalee ko ci gëm yàlla jaamu yàlla jikko yu rafet tënku ci alquran tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu roy leen ca loola ndax ku leen ci roy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ca roy
feeg amu ca loo xam ne lu wuteeg lu jàngale ni yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu ca am ci lu mel noonu nag nit ki day delluwaat ca royukaay bu mag ba ca mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem roy ko moom bàyyi lépp loo xam ne lu wuteeg li mu jàngale la. waaye daal di roy ci nit ñu baax ñi di jàng ci ñoom di xool seen jikko yu rafet yi ak seen ragal yàlla ak seen jaamu yàlla di ko roy sa kéemtalaay kattan loolu it ci lu ñu war la bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci ngëm yàlla googi. mbokk yi bokk na ca li ñu war ci mag ñu baax ñi jiitu woon mooy nashru ulumihim wa maarifihim. ku ci nekkoon boroom xam-xam bu daan jàngale ba daan bind ak a yare ba ràññiku ci wàllu xam-xam la mu bind daan ko jàngale ca tibbe ko ci alquran ak sunna su yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci ndonal xam-xam li nga xam ne moom la askan wi di donnante ba suñu jonni tey ku ca bàyyi lu mel noonu ñu jël xam-xam boobu dundalaat ko feeñal ko ngir nit ñi mën cee jëriñu. ndax xam-xam bu ñu ko bàyyee ca kàggu yi rek denc ko njariñ la du bari. kon génn seeni téere wane seeni jàngale turaas bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi muy héritage bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi ñu génne ko valoriser ko ba doomu aadama yi mën cee jot ñëpp mën cee jot. kon yii mbokk yi lenn la ci li nga xam ne war nañu ci suñuy mag ñu baax ndax loolu moo ñuy jariñ ci ñoom ginnaaw buñ leen bëggee waaye di leen ñaanal ak di roy ci ñoom. ku ca nekkoon boroom xam-xam bu bàyyi xam-xam ci ginnaawam ci lu mu bind ba sax bu dee suñ jamono ji ku fi bàyyi woon ay cassette wala ay vidéo bu mu doon jàngalee diine di ca jàngale alquran di ca jàngale sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci delloo nit ñi ci yàlla fexe ba loolu dellusiwaat ko ndax nit ñi man cee jariñu ndax nit ñi man cee gindiku ndax nag gindiku moom ci boroom xam-xam lu mën a continuer la donte jëmm ji mën na fee bañ a nekk. waaw ndax bari na boroom xam-xam ñuy jariñoo tey seen xam-xam ba ñu faateek léegi mat na junni at am na ñoo xam ne ëpp nañ ko am na ñoo xam ne yées na ko waaye ba léegi umma baa ngi jariñoo seen xam-xam boobu li ko waral rek mooy xam-xam booba bàyyiwuñ ko mu des ci ay kàggu bàyyiwuñ ko mu des ci ay barab yu ñuy siyaare rek ak naan fii la xam-xam bi nekk wala fii la denc nangam fii la denc nangam waaye lam fa bàyyi ci xam-xam dañ koo génne. bu dee suñu jamono ji lu yomba tasaare xam-xam la ndax université yaa ngi fi centre de recherche yaa ngi fi étudiants yaa ngi fi am ay mémoire yu ñu war a bind ci l'islam war a bind ci borom xam-xam yi war koo bind ci lu bëree bëri ñu jàppandal leen lu mel noonu bu ko defee ñu mën koo génne jàngale ko jàngat ko tasaare ko ba nit ñi mën cee jëriñu. hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala xaatamil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ba léegi ñu ngi wax ci li nga xam ne moo ñu war ñun maas gu mujj gii ci ñi ñu jiitu woon ci sunuy mag ñu baax sunu kilifay diine sunuy royukaay ca ña ca jiitu di sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ñëw seen ginnaaw ci taabi'una yi ak ña topp ci ñoom ci atbaa'u taabi'in di ñetti maas yi nga xam ne ñoom la yonent bi joxoon ñoon ne ñoo gën ci xeet wi waaye ak ñi ñëw ci seen ginnaaw ci ay boromi xam-xam ci ay wootekat ci ay jàngalekat ci ay sëriñ luñ leen mën a tudde rek te ñu amoon taxawaayu donn yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale diine l'islam ak yar jullit ñi ak wommat xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu bokk nañ ci àq ji nga xam ne am nañ ko ci doomu aadama yi ñu war leen ko joyal sàmmal leen ko mooy adamul mughalaati fi xaqihim. ginnaaw loolu ñu wax ci ñoom lépp bokk na ci suñu warteef ci ñoom ñu bañ a ëppal nag ci ñoom
bañ a ëppal ci ñoom mooy bañ a weesoog ñoom li nga xam ne mooy maqaamam doomu aadama di ay jaami yàlla subhanahu wa taala. ndax doomu aadama dafa mel ne rawatina kuy askanoo ci diine ci sa àlli wu xaw a gàtt tabbi ci ëppal ci nit ku baax dafa lay yomb ci turu rek ne dama koo bëgg dama koo sopp. bëgg nit ku baax sopp ko loolu farata la. noonoo nit ku baax loolu bàkkaar gënu koo rëy ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nettali nañu ci hadisul qudsi yonent yàlla Muhammad ne képp koo xam ne noonoo nga nitu yàlla yàlla nee na man nga déclarer guerre. kooku amooloo moom affaire man nga amal affaire man yàlla subhanahu wa taala man mi nga xam ne kooku sama nit la bokk ci ñi ma gën a fonk ngir gëm yàlla gum gëmoon yàlla ak topp gum doon topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga noonoo ko ci loolu yàlla nee na man nga déclarer guerre. kon foofu duñ ci taxaw lu yàgg li tax ñu koy tudd rek mooy lu bari ci nit ñi tabbi ci buntu ëppal ci nit ñu baax ñi ci buntu sopp leen ak bëgg leen fa la leen seytaane naxe ba tax ñu egg ci ñañu sopp ak bëgg leen ba yéggal leen ci maqaama yoo xam ne doomu aadama du fa egg. ndax xam ngeen ne fonk nit baa nga bëgg ko ba di naan mooy yàlla xam nga ne moos tàbbi nga ci yoonu réer yow. waaw réer moom tàmbali nga ko def moom te bul xam nag fooy yame. waaw diw sàngam mooy yàlla baat bi sax baat bu réy réer boo xam ne ñi ngi jéggulu yàlla subhanahu wa taala sax di ko waxaat ndax dafa rëy ci nopp aji gëm yàlla. bu kenn jéem a sori ci naan nii la ko firee nii lañ koy firee amul nen nuñ ko mën a firee lu dul ne ak bokkaale yàlla la. diw yàlla la bu ko jéem a expliquer yow jullit bi bu fi jéem a wax na xamu leen lu mu ci jublu parce que moog yàlla déedéet laa ilaha illa allah lii mooy pas-pas bu jullit. nit munta baax ak màgg ak kawe ba am ci darajay uluhiya muy doon yàlla lu toll ne deetuwee ab jaam rek la mën a doon ak ku mën a doon. kon adamul xuluwi fiihim muy bañ a ëppal ci mag ñu baax ñoo ñii bañ leen a weesale li leen yàlla def muy ay jaami yàlla ay doomi aadama ay nit. doon nit taxut a yées yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi gën mbooleem nit ñi lan la ko yàlla wax qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. comme yàlla moo joxoon yonent yàlla Muhammad wax ko loolu kon keneen mbokk yi nañu dellu siwaat sunu xel yi nañu bëgg ku ñu bëgg ku ñu soob nañ ko bëgg nañ ko fonk waaye nañu xam ne yàlla rek mooy yàlla yeneen ku dul yàlla rek ab jaam nga. waaw ñu jox ko palaasu ne kii ab jaamu bu yàlla la bañ koo bokkaaleeg yàlla nag ci dara ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas. kon mag ñooñi ginnaaw bu ñu leen bëggee fonk leen roy leen lool nañu yam ci ñoom li ñu doon ci seeni maqaama ñu bañ a ëppal ci ñoom ndax loolu kat moo yàqal banu Israil dañoo bari woon ay nit ñu baax lool bari ay yonant lool ñooy xeet yu ëpp ay yonant waaye lan moo leen yàqal lan moo tax ñu sànk mooy ëppal ci seen yonant yooyu. yahudi nit ku baax ki ñu naan Uzayr ñu egg ci moom ba daan ko Uzayr ibnullah Uzayr mooy doomu yàlla. nasaraan yi yàlla nattu leen ci Isa di bi yonant ak juddoom ak léppam daanaka di ay kéemtaan façon kéemtaan bu ne def na ko waaw
ndax juddu na ci lu dul waajur bu góor doyoon na sëkk. daan fekk ku faatu mu dundal ko ci kàttanuk sunu borom bi idnillah moom noonu la ko waxe ci kàttanuk sunu borom laay ñaan mu jóg. daan tëdd ci suuf def dessin am picc wal ko mu ne për naaw. daan fekk ku feebar mu raay ko mu wér, ku gumba mu sëlëm ko mu gis. waaye yii yépp boo demee ci alxuraan bu koy nettali def ne bi idnillah lépp maa ngi koy defee ci kattanuk sunu borom subhanahu wa taala. yàlla moo ma kattanal ma def loolu ngir dëggal ne ma sama moo ma yónni moom yàlla subhanahu wa taala. mais tekkiwul ne pour li ma nekk maa nekk yàlla parce que maa def nangam. mu jóge fi nasaraan yi diir bu gàtt ñu def ko yàlla ak yaayam moom it muy yàlla muy ñett yàlla. Jibril ak Isa ak kan ak Mariama. yonent bi di fi jóge di ñu tàggu di ñu ñaan ne rikk waay yi sama xeet wi laa tatruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam. maa ngi leen di ñaan yéen sama xeet rikk bu leen ëppal ci man ba di ma wax lenn lu wuuteeg li ma doon comme ni ko nasaraan yi defe ci Isa ibn Maryama. mu ne ko kon loo doon mu ne abdullahi wa rasulihi tout court jaamu bi yàlla di ndawam jeex na tàgg. lii ku mu doyul lan moo lay doy. kon nit ñu baax ñi ñëw ñoom it doon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci woote ci lislaam ak jàngale ko ak xamal nit ñi seen boroom. ñoom it ay jaami yàlla lañ di ay niti yàlla waaye duñu yàlla de. kenn du ci baax wala nga rëyi maqaama ba tax doomu aadama yi sañ laa tàllal seeni loxo naan la kaay may ñu nàngam. wala ñu ne ci musiba di woo saw tur naan kaay xeet li ñu. yooyu yëpp xeeti bokkaale la doonte nit ñaa ngi koy def. léeg-léeg nga gis ko yor dara sax muy bëgg a daanu nga ne yaa diw sàngam. loolu bokkaale la. lu la mën a jaaxal loo mën a ragal looy daw neel yaa allah yow yàlla yàlla wuyu la. keneen koo fa woo ko dul yàlla yaa ngi bokkaal gi yàlla. donte yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam nga woo waxuma laa keneen ko dul moom. kon buntu boobu ñu bàyyi ci xel ndax seytaan daf ñu fiy naxee ñun ñi askanoo ci nit ñu baax ñi ak bëgg gi ñu leen bëgg ba tax ñuy wax ci ñoom loo xam ne ñoom day gërëmloo wuñ ko. waaw ku ci nekk dëgg nitu gi yàlla doo nangu mukk ku lay jaawaleeg yàlla moom. kon loolu nañ ko moytu. beneen bi ci topp mooy adamu tarkil amal wal iktifa bi intisaabi ilayhim. mooy askanoo ci nit ku baax bu mu ñu tax a mukk jéem a dem jaamu ji yàlla def li ñu yàlla sant sunu kemt lay kattan parce que diw laay ci moom laay askanoo wala diw mooy sama sëriñ wala diw mooy sama baay wala diw mooy sama soppe. loolu doyul de. ku la neex nag sopp ko ci nit ñu baax ñi ku la doy na doon sa royukaay waaye bum la tee mukk jaamu ji yàlla. ndax ëllëg yowmal qiyaam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala du jaawale jëfi keneen ak keneen. kenn ku ne la fay jëriñ sa jëf lay doon. loolu moom booy boo ñu xam ko. kon nañu moytu tamit seytaane dañuy nax ci boobu bunt. ndax bokk ak diw deret baa mu jur la wallahi alazim taxulaa jege yàlla taxulaa sore sawara. yonent yàlla muhammad jàkkaarloo na ak doomam ja Fatima ne ko yaa Fatima muy doomam ji bu gën a bëgg ci doomam yi. mu ne ko labbayka ya rasulallah. mu ne ko xudi min maali ma shiti fa inni laa ugni laki min allahi shay'a. addunaa ngi nii de bëgguñ fenn liñ fi am alal la loo ci soxla ci sama alal gaawal wax ma may la nga jël. waaye yawmal qiyaam bis boo fa andiwul ak jaamu yàlla ak gëm yàlla gu wér ne sayyidina ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama baay dong loolu du la fa jëriñ. loolu yonent yàlla muhammad bu ko dee wax Fatima ñun ak ñi ñëw ginnaawam la bëgg a jàngal. ak foo mën a bokk
ak koo mën a bokkal ak kuy sama sa sëriñ baa ki lay jàngal loo def lu dul ak jaamu yàlla topp yonent yàlla Muhammad boo noppee nag keneen koo mën a bëgg keneen koo def sa royukaay loola sañ nga ko waaye nag loola du wàcc mukk faratay jaamu yàlla ci sa jëmm ji yow ci alhamdulilah wax dëgg yàlla mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu xam fii ci Sénégal day seenum njàngale waxuñu fa kenn ne kaay topp ma ca bàyyi jaamu yàlla wala boobu man xaw ma ko ku ko xam ci yéen na ma ko wax kaay leen ñu ànd jaamu yàlla kay kaay leen ñu ànd jaamu yàlla sunu borom waaye bàyyi leen yàlla ca ñëw jaamu ma dégguma ci ñoom kenn ku ko wax kon ku ko defit sa bopp nga tooñ ci bu ëllëgee boo dee ñoom boo layal ñoom ñu yay la kon nañu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax beneen bi mooy nañu moytu beneen ndëgg sarax bu sew ndax dafay bëgg a xew muy tarkul mufaadalati baynahum wa bayna aqraanihim fi l ilmi wa diini wal jihaadi wa nusrati diin nañu moytu li xew léegi ci gënalante ay sëriñ ak i nit ñu baax mu mel ne léegi nit ñi maanaam kenn ku ne am nga sa kuy moo xam ne moom ngay teg comme daal léegi ni ñuy def laadum yi gis ngeen ko kenn ku nekk yar sa laadum ba mu toll la neex nga indi ne ana ku mën a ku am bu toll nii wallahi dem nañ ba yàlla nattoo nañu ko sax ci nit ñu baax ñi gis ngeen weeru koor wi dañuy invité kii ñëw mu ñëw wax ci waayam ba nga tiit keneen ñëw ne ko kooku du dara waaw sama waaye waa ji moonte kenn ku ne ci ñoom man nga am maqaama fa borom bi subhanahu wa taala moo xam ne wàññiwul dara ci sa maqaama kon nañu bàyyi gën lente bi ci ay sëriñ gën lente bi ci ay kër gën lente bi ci ay expérience yoo xam ne ci wàllu yar la woon ëllëg course bi jeexagul ca yàlla la ñu xamee kan moo raw ca yàlla rek la ñu xamee kan moo raw kenn ku nekk nag koo wóolu ku la doy man nga ànd ak moom ngeen ànd jaamu yàlla mu doon sa royukaay waaye gën lente bi ëpp lente bi kenn ku ne di wax ngir lu yokk sa sëriñ ak lu ko gënal ci kaw diw sàngam am ñuy dem ba egg ci làmmiñ ne ku dul diw sàngam nekkoo ci dara wala ku ànd ak diw sàngam yaa ngi ci ay caaxaan loolu dëgg yawmal qiyaam armeel ya kenn du fa laaj kenn benn turu sëriñ kenn lañ fay laaj mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noo defoon ak moom keneen ku dul moom mën ngaa dund ba dee doo ko xam du la xam te boo yeexee sax mën nga ko njëkk bu yeexee mën nga ko njëkk àjjana boo moytuwul allahu aalam keneen ku dul yonti yàlla muhammad ëllëg duñ la ko laaj rasulullahi nag moom kenn mënta texee ëllëg ci laajuñu la ko waaw kan mooy sa yonant nga ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du la laaj kuy sa sëriñ kenn du la laaj kuy sa ustaas kenn du la laaj kan mooy sa imaam loolu lépp kenn du la ko laaj yonent yàlla muhammad rek lañ lay laaj ndax ñii ñëpp ay gidd lañu ci tubaab gidd ngeen koy wax ku naan la yonent yàlla muhammad da ngay parce que yonent yàlla muhammad la ñuy wër de sallallahu alayhi wa sallam waaw ku xam fu mu nekk daal ne la ma nga nee toppal ab joxoñam waaw keneen ku dul moom ab moyen nga mais doo finalité yow sa jëmmi bopp waaw kon jëwriñ ji jenn la muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kii la yàlla doyloo ne garanti ne ku ko topp texe ku ko topp jub wa in tutiuhu tahtadu keneen ku dul moom la muy def bu la doyee mën nga caa jàpp bu la doyee mën nga ne ko fa ñukk dem defi leneen ci yàlla du la laaj lu tax démb yow diw sàngam ma nga bokkal jamono lu tax ba muy woote àndul ak moom da ne ko yow yàlla yónni woo ma ci moom ñamu doy nag ñu convaincre leen ñooñu sañ nañ koo roy waaye yàlla du laaj kenn ëllëg yow mal xiyaam ban tariqa nga bokk ban association nga bokk ban mbooloo nga bokk déedéet lenn rek la ñuy laaj mooy yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bu ñu laajee suñu borom bi nga xam ne moom lañu doon jàmm kon ku nekk ci ñun la nga jàpp mu doy la doy ca bañ a nekk di ëppalante ay daraja ak kenn
sëriñ sii nga xam ne dañ fay nekkoon ñoom jaamu yàlla doyoon na leen sëkk newuñ fii ñoom jàppawuñ seen bopp ay course ay fas yi kursu jàppawuñ seen bopp ay mbër jàppawuñ seen bopp leneen luñ jàppoo kenn ku ne ci ñoom li jën góor-góorlu def kemtalaay kàttanam nu mu amee ngërëmal yàlla ak yar ci aw doomu aadama bañ am ngërëmal yàlla looloo nekkoon seen yitte ñoom ñëpp waaw lii xew léegi nag ci parparloo ak kenn ku nekk di wax ne man la ak fii la loolu moom ci pexe seytaane la bokk amul benn njëriñ kon nañ ci góor-góor moom it ba xeex ak moom bu baax a baax def ñëpp ñu doon ay jullit bëgg ñëpp ngir yàlla subhanahu wa taala di diglante lu baax suñu diggante di terante lu bon bu ëllëgee bu dajeek yàlla subhanahu wa taala mu gërëm ñu ñun ñëpp xaj nañ àjjana insha allahu taala waaye ci kaw ñu nekk ci li yàlla bëgg topp li nga xam ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li mu doon woote hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qumu ila salatikum yarhamkumullah Gracias.